loolu foofu laay yem mais nag daam dëgg la sa combat bi nga jëm amagul date saison prochaine la Ibou Afia am ci lum toog am ci lum nekk yow it nga am ci loo toog am ci loo ne ñu bëri nee nañ combat ndeysaan la. waaw ndax Ibou Afia moom ma wax la man baay kuy wax ju bëri laay séqal la wax ju bëri man boo mënee xeex damay ñëw xeex ak yow boo mënee wax du ma la may jàmm ci wax boo bëggee ñu jamante dañuy rayante maanaam Ibou Afia du ma wax ak moom ndax maanaam musuma kaa gis muy wax wala muy wax ju bëri ji xaatul nafsi lañ séq man ak moom bu làmb jaa dañuy bàyyi ba làmb ja billaay Ibou Afia bu fekkee dinaa toog ci micro di wax Ibou Afia lii wala laa yàlla bu ma am dara ndax xamee ma ko noonu baax laa ko xamee yaru dal jàmm man gannaaw daa am ñu may réyanteel làmmañ duñ ma ëpp làmmañ ci àdduna. am ñoo xamante ne nii bakkan bi. laa leen jox ji xaatul nafsin loolu du ay pour ay wax. maanaam man Ibou Afia ren nice moo génn xam nga nice. maanaam bu bëñ dammee. nice bu bët tuuroo. nice R4 dam R4 teppee ko. nice waaw daan rek. nice léegi nee nga si ko moom wax ju bëri ñun nag gis nañ ni Baye Fall la boo ko xoolee nag ay ca kafam wala ay kàddoom bëriwul daan naa mu kóoru Baye Fallam daas ay loxoom taxaw Dame Junior ndax ñeme ngaa xeex ak Ibou Afia. waaw man nongo laxasaay laa woon 10 ans dama kaa dóoru kuur wallaahi man ay koo jaaxaluma nongo laxasaay laa voilà man moom bàyyi damay doon toju ba yaram bi mooy loolu noonu. daam xàncum réew ren ak xàncum déwén ndax benn. du benn. kuur ba mu yor ak kuur ya nga doon dóoroo ndax benn. wër na Serigne Bamba instant yi daa gën a waraas nee naa la Ibou Afia moom dama koy ñaanal jàmm séquñu ay wax ju bëri ji xaatul nafsi lañ séq man ak moom ji xaatul nafsi maanaam ku nekk da nga am si lu nga nekk bëggoo see delluwaat lamb munul dàq sama lamb ak Ibou Afia déwén lamb munul dàq loolu maa la ko wax ndax ku si nekk da am si loo ne moo tax soxlawuñu wax ju bëri moo tax man la sànq man waa Géejawaay laay woo di woo tamit bala may sa yëpp di wax ni bala may sa yi waaye seen mbër teew na man nee naa la bala may sa laa Fallou damaa toogoon ci benn live keroog yenn gars yi ma am ñu ma doon waxal yenn gars yi dugg ne yow koo amatil combat ñeneen ñi la ñuy jàppale gars yi seeni banque riisul waa jàmm gën ñoo waxoon loolu. waaw ma ne la seeni banque riisul alaaji Fallou riis bàyyi sëñ Seex Ummi Mbàkke Fallilu man su ma namee dàggaan maam Fallou laay dàggaan su ma namee wayaan tamit sëñ Fallou laay wayaan zéro dunguro non maa jéeri ba may xëj. pourquoi Dame léppam sëñ Fallou la. waaw moom laay woo fépp damaa judd fekk yaay ak papa ñëpp naan Fallou bu ma juddoo Fallou laay wax est-ce que xam nga ni mosuma dem ci sëriñ su ko jébbaloo wala benn affaire wóor na alxuraanu karim ba ma dundoo ba tey maam Fallou laay nooyee 100 000 laa départ rek moom ba tey ay millions yaa ngi dem fa laa jëm ak moom nee naa la Fallou gars yi seeni banque riisul alaaji Fallou riis bàyyi sëñ Seex Ummi Mbàkke Fallilu yaa ngi dégg zéro alima dunguru non kumbaraay cokk waaw ba may dee waaw noonu la demee dégg naa loolu gars yi ba léegi déedéet du ñu bàyyi des na ndax Dame wax nga lu garaaw sa diggante ak Ibou Afia lamb du ko dàq mais Dame jàmbaar ji woote loolu Dame xale bi woote loolu di PDG Lamine borom LP Events di nuy DG El Hadj Dieng kenn du moom mais PDG bi Lamine sa relation ak moom ndax combat bi fekku la Sénégal Maroc la fekk. xamul lu mu tëgg sax. ñu ngi koy ñaanalaat tamit ak Soura ñu ngi ko ciy ñaanal yàlla na ko. Soura Ahmed Lagros. waaw Soura ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal ndam. nee naa sama waa ji am na ku koy dee. kan la Lamine. Lamine LP am na ku koy dee. déggoo li ma te mu ngi waajal yeneen yu ndaw yoo xam ne nii bu ko si dugalee géejawaay gi yëpp day màmm. mais li ma wax keroog bi ma ko déggee damaa yu. voilà kooku noonu am na ku koy dee. kooku làmb la. nee naa la waat naa ko si yàlla làmb du dàq déwén sama làmb ak Ibou Afia. si lu yaakaar. est-ce que xam nga ni tëggoon na fi combat bu neex a neex diggante Ada Fass ak Coly Faye. waaw bii oo koy raw. ndax bii ñun waa géejawaay ñun pare nañ ko waa. man Fallou ba may xale ba tey kenn musuma jam dem naa ne ndox. boo ma jamee dañuy jamante ñu ànd naa ne ju ndox. yaa ngi dégg. man géejawaay laa dëkkee damay bañ yenn yi. yaa ngi dégg maa ngi woo waa géejawaay. di woowati waa géejawaay di woo képp ku supporteru Dame Junior. maa ngi nuyu tamit waa Kër Massa teen bi ma dëkkee. mooy sama kër maam ko waa ñoom Mario Mbaye maa ngi koy woo si combat bi. di woo Tafa Seck sama xarit. di woo Allah. yaa ngi dégg
di woo diaspora bi ñi si nekk ñëpp ñoom Maasu Lay ñoom yeneen gars yi yaa ngi dégg gars yi nekk si diaspora bi yëpp gaan ñoom Matar yaa ngi dégg képp ku dëkk Géejawaay nekk si diaspora bi lamb ji sa lamb la yaa ngi dégg di woo ñëpp ñu nekk si diaspora bi ñu ñëw dooleel mbër mi man xam nga lan laa bëgg grande si combat bi ay bologu ticket soxlawuma xaalisu nit yaa ngi dégg borom xbet bi nu mu tuddati sax Mouhamed Dieng woo naa ko bii passé yaa ngi dégg Demba Balde moom yàgg na see jàpp góor yombul tisi borom marché bu bees ñu ngi lay woowati Baye Malick ñu ngi koy woo bu baax. après di nga woote mais dama bëgg nga ñëwoon ma tuuti rek Lamine nan la def ba décroché la borom LP Events. non Lamine moom barke Seydina Mouhamed man ak moom man sama làmb mettiwul man boo ma fayee lu ma arrangé gis li may àndal rek damay bëre ndax Fall man fu ne fanaan naa fa fu ne yendu naa fa man tey bu demee nii sax ma gis ay yenn nit di siisu da ay reetaan daf may jàpp Fallu man maanaam am na yoo xam ne waruma ko wax si làmb sax mais man man bala may salaa man samay mag ñëpp ci mbaare lañ nekk man sama waa gaale bëgguñu woon ay bëre man ba may bëre sax dañ maa tëbal gaal yaa ngi dégg ma koy rungu boobu ba léegi man boo may xool may dund benn business doo ma yéene sax damay reetaan ndax xamoo fi ma aw am na daara gaale fàq laan bu ñuy nekk ñun ñëpp Arlem la tudd étage ba ay at laa fa fanaan man sël yaa ngi dégg waaw dama kaa rungu de man su ma amee si làmb nga may iñaane sax xamoo fi ma aw dama ko diaspora ba heure bii waaw ok da ko diaspora ba heure bii damay toogaat biir diaspora sa wàccaay ñibbisi gisoon nañ Ama Baldé taxaw Sokh taxaw ñu lay jàppale ñu foogoon ni yéenay ànd ñu jékki-jékki gis la nga ñëw dee démb ñu jékki gis Sokh mu ñëw Ama Baldé fu mu nekk Ama Baldé lu tax ñëwut waxtaan ngeen ci problème bi fi jotoon a am wala. waaw Ama Baldé moom dara teewu ko fa ndax ku nekk da nga am billet man le 18 laa am Sokh am le 22 moom bisam bi mu am du ma ko wax waa ndax moom xam na ko mais man gis naa billet Ama Baldé dina ñëw bu soobee yàlla. actuellement mu ngi fa wala dafa replié wu France. non mu ngi fa. bu fa jógee fii la tëbëg si moom bu soobee yàlla Ama dina ko def bàyyi yow Ama ragalul loolu quoi ay ñëw nii xam nga fii lu ne jot na fee am nag mais day dafa nekk si boppam di waajal di déglu ay kilifaam pour ñu ni ko ñëwal loolu moo ko fa téye yaa ngi comprendre mais du leneen Ama ba muy demeewul neen gars yi kii dañ ko jaay perek def ko ay mbir ba mu seey dafa mel ni gars yi xamuñu nit. kon day dem defar ji yaramam ba mu baax soog a ñëwaat. loolu la demee. ci kaw loolu nag yenn coow yu ñu doon wax police a nga koy wër mu ngi ñëwee wuyu ji fii yooyu waxtaan ngeen ci. police a nga koy wër non moom amul problème yooyu quoi wóor na Serigne Bamba xam nga ku police di wër mooy ku musul xam kaso. mais ñun baay dañ ko rungu tëddee ko wet bu ne dañ ko tëddee gauche tëddee ko droite jaaxaan ko defeelu ko loolu yéemuñu quoi. loolu terewu ko ñibbisi ay kàddu kilifaam lay xaar. voilà day nekk si àddina maam di xaar ay kàddu kilifaam ndax ba mu fiy génnewu fay neen dañ ko def ay mbir ba mu génn fii kon day defaru ba pare soog a ñëw yaa xam te wu si dara yaa ngi dégg waa Géejawaay nag dama leen di kalaameek Ama Baldé quoi. encore voilà waa Géejawaay yëpp laay kalaameek Ama Baldé di leen wax ni baay kooku noonu baay sagal na seen mbër jàppale na ko te du yam fii te nee na bu ñëwee man ak moom sax dañ koy gën di lonko di entraîner ak lépp sagal na ma jàppale na ma maa ngi koy ñaanal lu muy wut si carrière mi yëpp yàlla na ko yàlla defal loolu rek laa koy ñaanal. dëgg la fa gars yi fa nekk yëpp ñi si jàpp ñëpp ñoom grand Coleman xam nga ñoom Cobra dama leen si boole gars yëpp ne leen waaw mooy loolu am na benn gaan boo xam tamit aw ma fayam muy foofu la nekk moom tam mooy jàppale Ama ak lépp yaa ngi dégg. moom du bëgg sax moo koy tudd Ali yaa ngi dégg séeréer bi ñu ngi koy sant di ko gërëm bañ demee foofu moo ñu fayal saal di ñu yor lekk ak naan ak lépp jooyu ñu dara Ali ñu ngi lay sant di la gërëm yow ak sa soxna. amal jàmm bu baax waaw. ok dëgg la nag ci kaw loolu am na leneen lu fi xew sa ginnaaw ndax yaa ngi doon dégg combat roi des arènes ñu naan ko combat royal doxoon ko diggante Ada Fass ak Sa Thiès mu siiw loolu yàqu ñu jékki-jékki annoncé ñu. Ada Fass ak Balla Gaye 2 waaye yemuñu se ñu annoncé ñu le combat des couronnes diggante Sa Thiès ak Siteu. waaw di ñaanal Sa Thiès yàlla na ko yàlla may ndam ñun faal ku ñu dóor danga ñuy abal yar ñu fayu te foofu sax 1-1 la 2-1 amagu fa. Sa Thiès ñu ngi lay ñaanal yàlla na la yàlla may ndam. Sa Thiès entraîneel ba mu dëgër. yaa ngi dégg. te ñaari couronne yëpp biir Géejawaay loolu lan lay ñaanal. mais daam boole ñaari couronne yi moo tax mu jëli ji Siteu wala ragal Ada Fass moo tax mu delloo loolu.
yow Fallou boo nee nga xool Sa Thiès ne daa ragal Ada Fass foo koy teg. ok fi ma koy teg mooy maanaam ci ñoom rek seen i gis-gis ak seen i xalaat ak tamit avance bi ñu déggoon ni saa jël na ko ba mu nekkoon ne bëréew ma ak Ada Fass. Ada Fass kay li mu am a gën a neex yow jóge nga rax nga loolu la wax mag a ngi nii mag li mu def ci làmb rax defagu ko ci làmb di. waaye mais tamit li rakk yor mag yoru ko te ñëpp tamit li rakk yor nañuy xëccoo muy koron Ada Fass est-ce que juumul foofu. barke Seydina Mohamed. Ada ñun ñaanuñu yàlla mu daan Balla Gaye sax de mais daan Balla Gaye sax maanaam bëree Balla Gaye sax moo ëpp kase moo ëpp leneen ak leneen. waaw pour ñu wax la quoi Balla Gaye moom baay kenn duñu ko wàcceel musul wàcc te ñaanuñu yàlla mu wàcc nee naa la dañuy jël ñaari couronne yëpp moom mu sol bi solal Sa Thiès bii Sa Thiès ay xool bu ko si neex mu solalaat ko ampleur bi wala roi bi ñun baay géejawaay leen dëkk booy yi li ñuy woote yëpp ñoo leen ko gën a saf ñu ngi nuyu Jackson di ko ñaan yàlla na jàpp indicateur bi boolekatu police bi. mooy indicateur. Zarko. indicateur ko Jackson jàpp indicateur bi boolekatu police bi dóor ko ba muy bëgg a dee loolu lan lay ñaanal comme que moom day wër di boole di la yóbbu nit ñi kaso. mooy loolu yàlla na la jàpp duma la ba ngay bëgg a dee. yaa ngi ko amal loolu la ñuy ñaan. yaakaar naa ni nag diggante Sa Thiès ak Siteu nag am na loo fa waxoon karal lëg bi gis na sa werante. moo tax man la Sa Thiès déggoo li ma la ñun bii passé am nañ ko dóor ba mu ne wóoy. fan sa stade. yow kon déggoo loolu. non yuuxu bi moom dégguma. kon baax na nañ bàyyi ba stade quoi instant duñ ci wax quoi nañ bàyyi ba stade rek. bii baa da ngeen foog ne da ngeen di dóoraat ba mu ne wóoy. nañ bàyyi ba stade bii baa wuyaay yooyu lañ bëgg wuy sama nday. xale màgg na de. waaw baax na ñun daal instant yi nii bàyyi ñu ngi waa Géejawaay la dinañ àndandoo ñun ñëpp def lu ñu war a def. ñun kenn duñu jam naa ne ay bul ñëw esaat ak ku fa ñëw nangam ñun doon loolu dooñu ko def ñun Géejawaay lañ dëkk sunu yaram yi sax yaa koy mujjee. daa am ñoo xam ñoo moom réew mi di aaye gars yi town. dégg naa loolu. si tere stade ak yooyu. Fallou man sama matière yi topp ma leen ci àdduna muy tànk nii wala muy loxo wala muy bët ak bakkan bii may nooyi. boo ci ñàkk baax na. ñi ñëpp ay cëppeel man lañ Fallou yomal xiyaam tànk dina ne maa dox ji woon lii loxo ne maa jàpp lii. gémmeñ moom dañ koy tëj ba xam ne nooy woon naa lii bët ne xool naa lii keneen ka ca des moom du ma wax moom moo dàq cëppeel yaa ngi dégg kon topp ma seen bànneex yi sax yaa koy mujjee luñ ma ci gaañ baax na ba may xale ba tey voilà noonu la demee nekk may kon waroon ngeen leeral yàq Abou Ndiassé bu dawutoon man xamoon naa ni day daw de déggoo ma koy mbalak naan ko bërëda bul daw rek ndax position moolul si làmb foog mu seey man xamoon naa du ñëwaat de noonu rek la demee mais nag daam tey nag bon boo xoolee sa kanam xool sama kanam fi ñu nekk nag nga xam ni changé nañ lii muy doog a am Mina studio te tey Mina studio daf maa defaral Mina day ñëw. Mina daa war a ñëw toog nii Mina sunu koñ la nekk sagal ñoog lépp ñun dematuñ fenn di photo xam nga booy dañ daan jàpp fii nii di paas di dem bay almadi di photo wu jeeg di wëri ji ay kër yu rafet di photo Mina dafa ñëw ba sunu koñ ne ñu mu ngi nii yaa ngi dégg. ñuy wax nag ku fi defati émission wala ngay photo wala loo mënti def si àdduna ñëwal wala nga am xew mariage ñëwal fii nii ñu photo la ay photo yu rafet. toogal nii Mina. Mina day toog. waaw ñu jox ko micro yi. yaakaar naa ni nag mu publicité place bi wax. yaakaar naa ni nag gars yi xale baa ngi nii daam Mina ngi nii Mina maa ngi lay nuyu di la ziar sagal nga ni. maa ngi lay fay. Mina daa mel ni dafa bëri kii. dama mënul wax boobu. mais li nga def initiative bi fi mu jugee. ubbi studio Géejawaay ku bëgg coiffure ak leneen lan la. bah je sais pas. ah bon je sais pas toi aussi belle fille. ah bon daam ñëw la demee nag. li mu def nii mooy yoon ndax mënoon na defe ji leneen mais defu ko quoi yaa ngi comprendre dafa ibbi palaasam di liggéey. kon nañ koy jàppale. di woo waa Géejawaay képp kuy photo wati nga am mariage. ak loo mënti doon boo wàccee centre Omar Laye rek. waaw tëli karo bi tout droit la touriste bu déggoo li ma la soirée dina gala lépp anniversaire loo mënti xewle dafay ñëw des ministres noonu la demee man da daam lépp fee léegi fii laa koy defee yaa ngi dégg ndax instant yi balla bi moo ne ñu bàyyi dagg suñu yaram lépp la ñuy jéem a defar ba mu rafet kon fii ngay defaree sa yaram voilà fii la ñuy defaree suñu yaram ak lu mu mënti demee Mina daal mu ngi nii ñu ngi woo waa Géejawaay yëpp ak ku dëkkul Géejawaay joxeel numéro yeeg yëpp gars yi waaw Mina léegi ku la soxla adresse bi fu mu nekkee ak yooyu centre Omar Laye bi. ok bu ñëwee ba foofu rek dañ may woo si numéro bi 78 134 01 18. ok Mina am nga borom. non téléspectateur yi ñooy laajte loolu laajteewu ma ko man laajteewu ma ama ñoo koy laaj di laaj leen. déedéet célibataire la Mina célibataire la gars yi ñëw leen ngeen jàpp mais Mina tamit merci tamit ci accueillir bi ñu accueillir franchement kontaan nañ. kontaan naa man mii aussi kontaan naa bu baax a baax. ok kontaan si Dame aussi. kontaan si général Baye.
kontaan naa trop très bon. ok merci Dame yow tamit noonu rek nañ mënoon def loo ciy wax. la demee di ko wax ne Mina ñun tamit kontaan nañ trop général Baye kontaan nañ xam nga lii lépp tamit moom la. yaa ngi dégg. amuñu fayu gaay ñu ngi wax ne waa Géejawaay gaan waaw lamb ji seen lamb la xam nga Fallou yow tamit di la ñaanal yàlla nga dem ba am say mbiri bopp mën nga li ngay def jàmbaar nga ànd nga ci xol bu rafet yaa ngi dégg yow ak sa waaj yi Badou Faye jinne yàlla na leen yàlla defal jàmm yaa ngi comprendre Mina yàlla na place yi gën a yaatu yaa ngi dégg gën a doon ay place yu bëree bëri yow ba tey léegi yaa ngi ci biir ko waa targalees yi dootuñu la seetaan suma gaay Mina ngi xàmmee leen ko bu baax am na laissez-passer fépp nag si Géejawaay yéen a ngi comprendre waaw alliance down la ñoo ko fa am. kon Mina targalees studio kese. jërëjëf merci beaucoup gars yi. mooy loolu.